manifestation jarul bakkan jarul deret jarul alal yooyu war naa bokk ci li ñuy régler mu jeex régler woon nañ ko mais xam nga sa Alioune Sall mooy wax lu waay tubaab c'est-à-dire loolu xas la mooy du leer mukk ba abadan du leer mukk ba abadan yooyu ñu di ci bàyyi xel bu baax manifestation yi ñu fexe ba di ko organiser ba askan wi du ci loru nan la ñuy fexe ba du ci loru su fekkee dem nañ ba gis ne manifestation méngootul ak dëkkiinu nit ñi bu ñu demee ba gis ne manifestation yi ñuy def méngootul ak fi réew mi toll nañu dem dindi loi bi loolu mooy cohérent parce que mënoo defar ab loi ne ku bëgg a manifester demal nga manifester ba pare ne kenn du fi manifester c'est-à-dire loolu rek mooy problème bi ndax ñiy manifester dañoo am jot wala amuñu jot du lool comme yaa rëddub loi ne leen ku am lu la naqari génnal mu am lu ko naqari di génn nga ne ko doo génn mais doo dindi loi bi loolu rek la nit nag mënoo ne ko am nga droit génn dox yi mu génn di dox nga ne ko doo génn te neexuma loolu fitna dong lay indi foog ñu bàyyi xel ne régime ya fi nekkoon avant 2000 pour nga def sa doxu ñaxtu da ngay dem nga déposer autorisation ñaan ñu may la nga def manifestation opposition bi fi nekkoon di ko kaas ne loolu c'est pas normal parce que dañuy bëgg a manifester ñëw ñu leen koy tere ñoom ñu ne ñun bis bu ñu yéegee ci nguur gi droit de manifestation day am day nekk loi day nekk loo xam ne dootoo ñëwati di ñaan préfet naan ko autorisation laa bëgg damay occuper barab tàngam loolu ñun bu ñu yéegee day dañ dañu koy def mu nekk loo xam ne yow sa sañ-sañ la kenn du la ko tere soo koy def lenn dong lañ la sant na nga ko déclarer yëgal ko préfet bi rek ne ko dañuy dem fee mais amul sañ-sañu tere la ko ñoom loolu lañ doon kaas yàlla jox leen nguur gi 2000 nu yéeg def ko defuñ ko arrêté defuñ ko décret defuñ ko loi droit constitutionnel lañ ko def dem ca constitution bu bind fa ne képp ku bëgg a manifester wu kenn mënu la ko tere na nga ko déclarer préfecture rek déclaration rek lañ la sant ñaanun la kenn ñaanul autorisation pour def sa manifestation c'est-à-dire loolu mooy loi bi kon buñ buggee di tere manifestation nañu changer loi bi loolu mooy ak njub mais dafa mel ni dafa des ci boppu Sénégalais yi ba léegi képp ku bëgg manifester da nga war a ñaan autorisation ñu may la ko te loolu nekkul ci loi bi bu ñu bëggee méngoog nag di ñaan autorisation nañu modifier loi bi mbaa ñu dindi ko su ko defee loolu nag bu dañul ay problème dong lay indi ci réew mi nit daal booy voté loi da ngay voté ay loi yu dëppoog na nit ñi di dundee soo demee ba gis ne loi bi ma voté baaxatul wooteel ngeen dindi ko mais tant que dañugul képp ku tere manifestation yaa tooñ te encore gis ngeen ne ndekente heure bu manifestation amee jaxasoo am ndeke ci préfet yi la parce que lu ëpp téeméeri junni nit bu ñu dajee ci barab ñu manifesté wu ba jeexal bant dammuwul pën a tàkkul sànni xeer amul ñu ñibbi kooku bu laajaatee loolu mën na nekk mais buñ ko teree rek coow am kon da ngay yëg ne ndeke tere gi moom mooy indi trouble de l'ordre public bi loolu moo lay wan ne tere gi moo jaaduwul léegi nag boo mayee nit ki ne jël engagement lépp lu fa xew moom lañ koy yen su paree dara xewu fa ñu ne ko waaw góor yéen ñu civilisé ngeen parce que def ngeen seen rassemblement ba jeexal for mbuus ya fa nekk bale barab bi dem seen yoon ñëpp liggéey loolu dara nekku ci mais doo ko fi defee mu ne dinaa ko def parce que loi bee ma ko may ñu sànnente xeer taali pëna yàq alali jàmbur tuur ay deret tuur ay bakkan loolu moom war nañ koo passé bu ñu mënul changer loi bi nañu bàyyi di tere manifestation suñu déclaré am ku ko occupé nag c'est normal préfet ne leen barab bii ngeen di laaj am na ku ko occupé ba pare waru leen ko fi mën a def loolu moo normal mais su dee kenn occupé wu ko buñ ko laajee nañ leen ko jox buñ fa defee lu jaaduwul buñ paree ñu topp leen mais fii ak ñi ngi yem fi ñu leen yemloo benn problème laa wax waru cee nekk. damay wax ne droit de manifestation su amee ku ko war a défendre ci àddina bi l'islam rek la war a doon ndax l'islam lii mu am nii tey di wax ci pénc manifestation moo ko may. yonent daa nekk màkk ñuy wote ay décret ki arrêté yu ñàkk fayda pénc mi du ngeen fi jàng alxuraan du ngeen fi julli amu leen droit manifester wu ci mu tege fan fenn ñu di ko nangu parce que dañu néew doole mais biñ amee doole dafa dañ keroog bi Sidna Omar tuubee 40 personnes dong lañ mais moom ak Sidna Hamza ñoo jël engagement ne dinañ def manifestation bi par force ci Kaaba gi nee nañ kenn du fa noddu danañ fa dem te danañ fa noddu parce que moomuñu ko forcé keroog la lépp jeex
ndax ragal gi nu ragal Sidna Omar képp ak nooteel doolee ko mës di dindi loolu aada la te yonent waxu ci dacaa noppi parce que xamoon ne ne lii ñu leen teg du yoon te Xaaj Maalik woy na ko ci xilaas bi wa innahum xaraju min baadi kawnihimi zujlan wa kaana shihabu diini da darami looloo tàkkal jumu diine ba fii nuy wax waaye bu ñu daan nodd dañuy nëbbutu bu ñuy jàng alquran di beru ci kër ya di nëbbutu bu ñuy julli di nëbbutu mu tege fan kii jaamu xërëm dem exposé ca Kaaba ga kii jàng alquran ñu ne ko sañoo ko indi moo tax ma ne droit de manifestation l'islam a ko njëkk def wër mbay du màkk yëpp di nodd nu mu leen neexee keroog la jeex keroog la jeex su ko defee organisation baax na lool mais na tege ci ay loi yu leer yoo xam ne bu ko kenn violé sa am doole bu mu tax nga violé ko ñàkk doole it bu mu tax ñu xañ nit ki li mu moom ñaan journaliste yi ñu bañ a dooleel ñiy daganal rey loolu toujours ñu wax ko yëngu-yëngu yu mel nii buy am ci am réew moo xam ne yaa ko rëdd ak i loi yi tubaab da ngay assumer yéen dem ci tubaab yi jëli démocratie yi jëli lu ne mais da ngeen koy assumer lii la àndal loolu tamit bu fekkee amul yow doo cohérent loolu rek mooy wax ci ñoom ñu bañ a dooleel ñi nga xam ne dañuy gëmloo nit ñi ne rey nit mën na légal ci kaw nit ki bu wàccee yoon ku dem ci manifestation bi buñ la reyee yaay perte ma ne loolu daganal ak rey la loolu kenn du ko wax dañu naan ku rey nit danañ la tëj ba nga dee ci kaso bi mbaa ku rey nit dañ laa war a rey mais ku manifester ñu rey la yaay perte yow yaa ngi may doole kii rey nit ba bu ëllëgee mu sañ a rey nit parce que daa jàpp ne ku génn dañ ko war a rey ban loi moo maye ku ci manifester ñu dóor la bal nga dee loolu lu tax ñu koy waxtaanee ci rajo ba nga xam ne bandi bu mu neex nga rax ci mars rey fa nit après ñu ne ki nu rey moo perte ki ko rey safara la jëm yow mi légaliser rey gi safara nga jëm kenn amul droit rey nit kenn amu ci droit te ñuy rey dañu war a ragal di rey nit kenn du ko rey ci yu ñàkk fayda wa man yaqtul mu'minan mutaammidan fa jazaauhu jahannamu xaalidan fiha wa gadiba allahu alayhi wa laanahu waaw sunu borom nee na ku ma rayal benn bakkanu aji gëm safara nga jëm te dinaa la sotti sama mer yàlla na ci yàlla musal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam